Serigne Abdourahmane Mbacké mi ngi feeñ jamono ci atum 1954 di doomi ñaari wayjur yu baax. Serigne Abdou Khoudous mi wayjuram moo nekkoon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti. Serigne Abdourahmane Mbacké ñu dénk ko Serigne Abibu ca Touba ngir tàbbal ko ci alxuraanul karim téere bu sell bu tedd bi. foofu la sëñ Abdou Lahad Mbacké dajeeg moom fekk muy wër téere boo xam ne mënu koo gis te mu soxla woon ko lool ginnaaw bi mu seeti borom xam-xam yi waaye taxul mu am ko ci la fas yéene ne bis dina dem seeti sëñ Abibu waaye foofu nag kiimaan dafa am ndax sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee ci kër sëñ Abibu sëñ Abdourahmane dafa ñëw nuyu ko jox ko téere bi nga xam ne moo waral tukki bi donte waxagul sëñ Abdou Lahad daal di yéemu lool daal di dem Daarul Muxti ci rakkam sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Abdourahmane ngir sàkku ci mu dénk ko sëriñ Abdou Khoudous daal di nangu ci lu yomb lool. Sëriñ Abdourahmane di ku baax lool ku bëgg diine lool am yërmande am ngor ak ku mbëggeel ñeel dëkkandoo yi dañuy màndargaal jikko yu baax yi yépp ci moom te ñëpp ñi ko doon jege mën nañ koo seede moom du xool nit ci bët xar kanam gaa ngi rafet lool donte sëriñ Abdourahmane moom dafa am xel mu dal lool te bañ a bàyyi xel ci dunduk àdduna am na chrétien bu bàyyi ko Casamance géntam ak sëriñ Abdourahmane moo ko dugal ci lislaam kenn ci taalibeem wax na ne nijaay sëriñ Abdourahmane bii di sëriñ Abdou Khoudous Diop Kokki nee na moom sëriñ Abdourahmane bi muy ndaw musul foofu xale moom daal li ko soxal mooy alxuraan ak xam-xam loolu kenn du ko laam-laamee nit ñi xam nañ ci dara. xasida Serigne Touba itam noonu la ci mel mook xam-xam bi yépp daf leen di tekki ci wolof ngir ñu mënta jàng mbindum arab mu yomb ci ñoom ba kumpa yooyu nga xam ne moo nëbb ci mbir mi ñu mën koo xam ku tudd Maam Thierno Ndiaye indi na benn seede ne ci atum 2006 la ñu ànd ak moom ca Xelkom ngir wuy ji wooteeb Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ngir liggéey ci ay toolam waaye liggéey ba mu fa amal donte day jëmm ju tuuti ci zahir daf ñoo yéem lool nee na def na liggéey boo xam ne ñun ndaw ñi mënuñu ko woon a def benn waxtu ci ngoon ñi ngi woon di noppalu ngir lekk def ci suñuy biir dara waaye moom mi ngi woon ci suufu jant bi di wéyal liggéeyam guddi bi ñu nelawee ngir noppalu ay waxtu ma gis ko muy jàng alxuraanu karim ci benn bés benn waay bu dëkkoon Casamance ci benn village nekkoon ab chrétien mu am benn gént bu mu gént nekk ci ay lëndëm jànkonteeg ay jafe-jafe yu rëy jekk saa rek génn góor gu gàtt sol yére yu weex tàll daal di koy xettali daal di koy génnee ci lëndëm gi ci ëllëg sa mu dem waxtaan ak benn talibé bu jógee ci sëriñ Abdou Karim mu laaj ko bi waa ji tàmbalee leeral rek mu ne ko demal Daaru Muxti laaj sëriñ Abdourahmane Mbacké ne ko ay leeral ci moom lay juddoo li waa ji def bi mu egsee ci ñaareelu capitalu mouridisme dañ ko yóbbu kër sëriñ Abdourahmane gisee ak moom waa ji dafa daanu di wax naan kii moo ko muccal ci gént gi ci sansa sëñ bi daal di muuñ ci noonu waa ji dugg ci lislaam sëriñ bi jox ko ñaari kasetam yoo xam ne mi ngi tudd yoonu ngëm ak xam farata waaye waa ji dafa ragaloon ñibbi ndax dafa ragaloon ne ay mbokkam dinañ ko bañ waaye sëñ Abdourahmane moo yombal lépp waa ji itam soxnaam dafa soppi ngëmam dugg ci lislaam sëñ Abdourahmane itam amoon na ay daara yoo xam ne ay milliers de jeunes dañ fay jàngi téere borom bi alxuraanul karim ba tey buñ sukkandikoo ci Maam Thierno Ndiaye mu ne sëñ Abdourahmane mësul jox kenn ndigal ba ci ay taalibeem sax da leen di conseil daf leen di xamal li Serigne Touba daa def ak li yàlla digle ci alxuraan lii lañ fortaatu ci jëmm ju tedd ji sëñ Abdourahmane doonoon nitug yàlla loolu xamees na ko nit ku màgg nit ku lewet nit ku laabiir lool ci xam-xamam mu bàyyi koo fi ci atum 2022 di ñaan yàlla yeesal yërmande ci moom doolu koy leer ak i xéewal ci barsaq ci barkeb Cheikhul Khadim